asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne sama xalaat TV ci seen programme fruits wala légumes de la semaine tey nag ñu ngi ci légumes yi lañ jëm parce que bii passé ñu ngi woon ci fruits kon tey ci légumes yi lañ jëm légume tey bi nag légume boobu damay gis man ñëpp di ko jënd voilà te nag xam naa ne ndur na lu baax te xëy na tamit xaw naa neex tuuti tam bu ñor parce que essayé naa ko boole ko soble ak kii ndox moomu mu tuuti vinaigre waaw dafay ak si xaw naa neex daal kon neex day piqué tuuti quoi xaw naa jëm ci kaani mais saful kaani moo tax xaw naa ki muy poivron waaw poivron daal lañ bëggoon tey professeur xam maanaam lekk ko lu ñuy jëriñ voilà pour gars yi bu ñu ko gisatee ci ab palaat wala ci benn plat wala ci benn bool wala dara ñu bañ koo falang am na ñoo xam dañuy falang rek moom kay dafay des léegi daal bëggoon nañu xam professeur njëriñu poivron ci yaramu doomu aadama. waaw sëñ Pape ñoo ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre comme ni nga ko waxee rek ñu ñëw ci légume de la semaine ñu ñëw ci poivron. Poivron ci olof mooy kaani salade. ñi ko xamul xam nga am na ñoo xam ne moom duñ miin. kaani salade waaw kaani salade. mais kaani salade dañu gën a xam. mooy verte noonu te xaw a dijj nga xam ne dafa bëri njëriñ. mais li ma jaaxal rek Pape li ñu koy wax boo ko gisee ci ay sauce yeeg yooyu. nga gis ni gars yi moom duñ ko faral di utiliser. c'est-à-dire Sénégal. problème légume. crudité lañ xamagul ba léegi. dëgg la de. te loolu la ñuy wax ni toujours loolu mooy liy faj. mooy légume bi nga xamante ni surtout ñorul. donc légume boobu. moo ëpp vitamine biñ togg. te léegi bu ñorul ëpp vitamine biñ togg waaw mooy crudité moom la ñuy wax crudité rek en général. léegi nag bu ko defee nag te boo xoolee sauce salade yi ci bëri dañ ci def kii poivron boobu muy kaani salade. te dañ koy xolli noonu rek dafa teg ko. da ngay gis ni ñu bëri bu ñam bi jeexee da nga ko fay gis duñ ko lekk. te loolu dafa baax c'est-à-dire même bu dul sauce sax tey bi nga waxoon noonu nga am ko noonu jël sa mburu xaar ko rek. def ko ci lekk vitamines yi mu am dafa baax. te mën nañ la wax ni la moom dafa riche en vitamines yu bëri am na ko. vitamine A ak C même kii bi ñuy wax ni vitamine C bi nga xam ne yàgg nañ ko wax ci orange. waaw man am na ay recherche yu ni moom moo ko ëppale ñaari yoon vitamine C. moom poivron moo ëppale 2 fois vitamine C orange. que orange. te gis nga gars yi dañ ko fi bàyyee. dañu yaakaar ni moom boo nee vitamine C rek. orange dañ dem ci orange ak limon yooyu. ak limon waaw. donc gis nga te moom moo ëppale mën na ko 2 fois. donc am na fer am na zinc am na produit kii yu bari. donc bu ko defee nag dafay riche. donc am na B6. te Pape li ma ci gën a neexati. mooy ne B6 boobu. mu am. moom day fa mën a favoriser sur les hémoglobines. ci deret ji quoi. waaw ci deret ji. donc kon da ngay gis ni poivron baax na ci ñi nga xamante ni dañu amee tey drépanocytose. am na feebar yu ñu waxtaanee keroog waaw parce que dafa riche en B6 te B6 boobu. day liggéey day bokk ci ñi nga xam ne dañuy defar des hémoglobines. te waxoon nañ leen ni ñi amee drépanocytose dañuy am problème hémoglobine. donc kon ñoom war di ko lekk baax na si ñoom. donc di leen ko recommandé gis nga. donc loolu mooy sens vidéo yi sànq nag yaa ngi ko doon wax luy mooy sens vidéo yi. yow mi amee drépano ñu wax la lii kon. waaw waroon koo dégg seetaan rek daal di téen. waaw wala nga war a commencé di ko consommer voilà léegi ni nga koy consommer nga di ko lekk noonu boo ko mënul nga def ko moutarde def sa mburu xaar ko def ko luy demee noonu. Pape xanaa xam nga neex na rek nga jël mburu parfois xaar ko. jël quelques légumes yu ñorul. ay crudité def ci biir. laal sa vinaigre wala sa poobar ba mu xaw a saf nga lekk noonu. dafa baax waaw bien sûr waaw. donc bu ko defee dafa bëri lu muy faj moom ci nu mu tuddati. poivron. xam naa duñ ñëw ci xob yi sax mais li ñu gën a basé wu. muy ci fruit bi muy doom bi ñuy jigéen ñi di ndugg. bi ñuy jël di lekk. voilà kaani salade. donc gis na ni feebar yu bëri. baax na ci. mën na ko faj. mais buñ koy wax moom amul infusion maanaam amul togg amul dara moom noonu nga koy lekk. te nag turu kaani salade bi taxul mu saf kaani. waaw dañ ko xay tuddee rek yaakaar waaw. amul xeetu kaani la mais du kaani bu saf kaani. ci famille kaani la waaw dafa am capsicum ci nekk moo tax ñu naan ko kaani salade. mais daa faible. waaw te dafa faible donc saful c'est pas piquant deful. maanaam du la lor daal. donc bu ko defee nag noonu la amee ay vertus tey yi nga xamante ni bëri na ci kaani salade ay exemple bu ñu doon wax ay problème digestion
ay digestion déjà baax na. koy lekk day tax sa li ngay lekk day gaaw a rees boo ko booleeg lekk da koy reesal. waaw da koy gaaw a reesal. problème digestion problème kii cœur. parce que am na ñuy wax ne problème cœur ak bët. surtout yooyu baax na ci. mooy problème xol. waaw te bu nee xol rek dañuy wax toutes les maladies cardiovasculaires. li mu ëmb yëpp. te gis nga ne problème xol sax léegi dafa commencé bari pap ci Sénégal surtout. waaw ñu am ay crise yu demee noonu. moo xam naa suñu doolin ji ñuy lekk lu bari yooyu yëpp da ciy baax donc nag problème mu cœur boobu di ko lekk baax na ci. donc problème mu bët. nga xam dañu amee problème mu bët tamit di jël nu mu tuddati bi kaani salade bi. poivron bi baax na ci. ñi seen bët di lëndëm ak yooyu daal. di lëndëm ak yu demee problème mu bët bu mënti doon rek yu ci bëri kii baax na ci. ñuy consommer poivron. ñi nga xam ne dañuy am problème mu maanaam xamul nu ñu koy waxee saw soit saw. wala saw boo xamante ni du dem normal. waaw problème urinaire. moom it da ciy baax parfois di jël kaani salade boobu. di ko utiliser di ko lekk noonu en crudité moom it da ciy baax. baax na ci. donc bëri na daal. yoo xamante ni moom. mën nañ ko wax ni da koy faj. donc kon bëri na njëriñ. mais man li ma ci naqare rek mooy yu bëri duñ ko lekk. am ñoo xam bu ñu gisee bool dañ koy. bool moom dañ koy pousse. est-ce que amul ñu defee ne li ñuy tudd kaani salade dafay saf kaani. am ñu defee ne loolu lañu mosuñu ko ñam sax dañuy defee ne rek. commencé ko man nag sama kër yu ci bëri da ngay gis bu ñu lekkee pare. dafay des waaw da ngay gis ñu def ko. waaw concombre ñaare moom bu ñu ko booleeg dara nit ñi ci bëri duñ ko lekk. waaw concombre kaani salade ak tomate. waaw tomate bu ko defee noonu da ngay gis. waaw tomate ñu dagg te pourtant yooyu nag. yooyu ci la affaire bi nekk ci la affaire bi nekk moo gën yàpp bi mais gaañ ci yàpp bi la ñuy concentré. waaw yàpp ak soble yu ñorul rek. ak soble yu ñorul la ñuy demee noonu. soble yu ñorul moom nit ñi bëgg nañ ko. waaw baax na tam trop baax na soble bu ñorul moom. waaw nit ñi bëgg baax na moom. voilà. bu ko defee nag yooyu yëpp nag da ngay gis ni kon poivron. plante la boo xamante ni dafa bëri ay njëriñ. surtout doom bi. lim mën a faj. donc yooyu yëpp mën na. heureusement sax moom kenn du ko toggaale toujours dañ koy raxasoon sa daggate ko dagg lool moom cru lañ koy def mais noonu loolu moo tax nag nit ñi war ko mën a gën a jël. parce que tamit pourtant noonu lay chéré ñi koy bay ñoo xam nañ ko. waaw surtout période nawet da ngay gis day cher day manqué waaw. mais gars yi moom dañ koy def sous forme c'est-à-dire Sénégal utiliser wuñ ko mais sous forme de nokk sax yooyu. waaw jigéen waaw léeg-léeg ñu koy dugal ci kii. waaw pour mu safal seen togg bu ñu amul persil dañuy def comme remplace. waaw kay ñoom dañ koy def pour mu safal seen togg ak yu demee noonu. or que xëy na loolu baax na. mais li ëppoon solo tey mu nekkoon nga lekk ko noonu sous forme de kii. wala buñ toggatee ceebu jën buñ togg ceebu jën si benn. soo paree daggate ko teg ko si kaw. ci kaw nit ñi di ko lekkaale ceebu jën fii nit ñi duñ def loolu. waaw voilà. même tey Pape boo développé woon sa usine boo xamante ni day def des naturel. jus. non pas jus. li ñuy def ci togg yi bu dee bouillon. exemple waaw da ciy am bouillon yi daa mel da ciy am. waaw kay am na bouillon ñu koy dessiné de bokk. waaw kay nga def ko seen bouillon. voilà nga ko cee boole dafa xam nga tey. bouillon naturel yomb na. ay jinjeer rek mooy kaani salade yeeg. laaj yeeg. affaire yooyu rek ngay xob bi laurier yeeg. yooyu ngay def am sa bouillon naturel. waaw xorom jeex na. bu mokkee nga defal ko bouillon la. waaw du la defal bien sûr problème. waaw te day saf. donc mais ñun préféré wuñ loolu dañuy préféré indi loo xam ne mu ñu indil ay maladies. dëgg la donc plante la boo xamante ni daal maam Pape bëri na ay vertus trop. waaw moom kay baax na trop li nga wax noonu kay légume bu baax la. vitamine C bi nga xam ne rek daanaka moo ko ëppale orange. loolu donc jar na di ko lekk. waaw am na vitamine C. am na vitamine voilà. fer am na fer am na calcium am na phosphore defe naa. am na yu bëri daal am na. waaw nit ñi di ko gën a bàyyi xel rek. léegi ñuy bàyyi xel poivron. xam ni maanaam nekkul dañ ko def pour décorer. mais am na waaw sànq bi nga sama xel ma bëgg ko fàtte sax maam bu afam bu verte bu jaune bu rouge drapeau Sénégal la. waaw am na ay façon dañoo wala ñoom ñëpp ñoo yem ci kii. wala am na ay différence. non am na ay différence sax mais presque ñoom ñëpp ñoo yem ci. ñoo bokkule li ñuy jëriñ presque. parce que am na nu mu tudd poivron jaune. waaw am na poivron rouge am na poivron vert. waaw donc yooyu yëpp am na. mais presque l'essentiel bi rek mooy ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy kii nu mu tudd. lu ñuy jëriñ ci en vertu. problème vertu. waaw ñoo ko yemale. presque ñoo ko yemale. loolu pour kii la rek. parfois nag dina am foo xamante ne boo demoon ci médecine bi dëgg nag dina am foo xam ne booy utiliser. dina am foo xam ne ay différence di nga utiliser bu verte bi fii
am foo xamante ni bu jaune bi ngay utiliser am foo xam ne bu rouge bi ainsi de suite. donc yeneen kii la quoi xam nga li ma xam nga. waaw waaw comme ni ma ko mën a waxee rek garab booy wuti garab. waaw parfois dina am yoo xamante ni xob yu ndaw yi ngay jël. dina am parfois yu jaune yi ngay jël parfois dina am yu daanu yi ngay jël. parfois yu daanu yi doo ko soxla. dëgg la parfois yu jaune yi doo ko soxla parfois yu vert ngay soxla. noonu la dëgg la waaw parce que poivron bi buñ koy bay. bu kiiwee bu commencé génn rek moom vert lay def. di vert ba ngande. suñ ko bàyyee foofu. après day jaune wala mu rouge. waaw mais nekkul ni dafay verte après dem ba yàgg mu jaune après mu rouge non non dafa am boo xam ni day verte. suñ gars yi nag léegi dañ koy dagg jaay ko balaa muy fekk verte lañ bëgg a jaay balaa muy jaune wala muy rouge ñu jaay ko ab buñ ko fa bàyyee nag soit si variété ba am na variété boo xam ne day verte après bu ñoree xomm day rouge am boo xam ni dafay verte bu ñoree xomm day jaune waaw biñ bàyyee ba mu jaune mooy bu jaune bi biñ bàyyee ba mu rouge mooy bu rouge bi bi ñu bàyyeegul nag ba mu jël benn couleur mooy bu verte bi ko defee mu nekk boo ko defee ci togg ci kii ci plat da koy rafetal quoi bu ñu ko daggatee kii aussi noonu pour décoration mais xam nga sax ñu bëri am na ñoo xam ne du ñu bàyyi mu vert wala mu jaune parce que dañu bëgg a gaaw jaay dañ koy gaaw waaw bien sûr parce que temps boobu nekkaat foofu di arrosé muy jëlaat temps ngay kii bien sûr te bu vert dafa am prix waaw boobu day am prix par waaw bu vert moo gën a dox waaw bu vert moo gën a dox parce que couleur day xaw a limité tuuti waaw moo gën a dox te mooy gën a kii jar surtout période hivernale waaw moo gën a dox waaye am na benn paa bu ko wax naan kaani salade kay balaa neex muy taw ngay witt waaw benn instant boobu day cher quoi waaw mais day gaaw a yàqu waaw day cher loolu mooy cat loolu sax moo tax muy cher nag ndoxum taw mi buñ ko daggee ci saak yi def ko ci kii dagg ci tool def ko ci saak mu taw te fi mu ne nii da ngay obligé waat jëlaat ndox selendi ko parce que ndoxu taw bu mu taw ci comme soo ko ci bàyyee dem jaayi ko bala muy def 2 jours mën na am jafe yàqu quoi day commencé yàqu parce que ndoxu taw dafa fort quoi dafa am ay affaires yu bari ci nekk loolu la mais nag xam naa man bu ma ko gisatee ci bool moom daan naa ko lekk na ko dëgg yàlla waaw nag voilà dinaa ko gën a fonk daal waaw xam nga crudité la Pape li ma ci xamoon lépp sax dama xamoon sax maa ngi lay wax dafa mel sama bopp bi dafa xaw a tëju mais li ma ci xam sax ci li muy jëriñ bëri na waxuma lépp sax mun ma wax lépp da ngay parfois day mel ni nga xaw a fàtte tuuti mais dëgg la li muy jëriñ dafa bëri waaw c'est vrai dafa li mu mën a faj dafa bëri c'est-à-dire surtout bi ci ëpp importance mooy li nga waxoon sax ni en général boo seetloo moom sax duñ ko togg crudité voilà loolu waaw te waxoon nañ ni gis nga crudité sens bi ñu ci mën a am mooy que ni vitamines yi mu mën a am yëpp day dajale parce que boo ko toggee rek day dee te comme que moom togguñu ko rek kon vitamines yi mi ngi ci biir voilà léegi nag boo seetloo en général tamit avantage bi mu am mooy foo ko fekk en général moom mi ngi ànd ak concombre ak salade ak kii ak salade waaw yeneen yu ñorul waaw wala tomate waaw salade tomate concombre ak soble bu ñorul soble waaw gis nga te yooyu boo ko boolee yow ak haricot léeg-léeg waaw kay gis nga boo ko ci boolee tey léew boo lekkee ba suur vitamine bu baax nga am mais nag gars yi moom yàpp wala ñu njëkkante ji rek moom pare ñu bàyyi dëgg la ñun cholestérol rek waaw ba ñu ngi wax sànq naan problème mu xol yi cardiaque daf commencé bëri cholestérol bi la bu bëri bi loolu rek yàlla nañu yàlla sàmm incha allah waaw xam naa loolu yaakaar naa kontaan nañ ci en tout cas dinaa ko gën a bëggoon da fekk nag naturellement man dama bëgg crudité moom effectivement waaw man moo ma gënal su ma sañoon chaque jour non ko mën a salade la ñuy togg salade boobu la ñuy préparé parce que kenn du ko togg dañuy préparé def ci yu ñorul rek waaw assaisonné ko ba mu saf-sàpp def ci vinaigre ak ci war a effectivement xam nga Pape yaa ngi mën a wax sànq dafa neex trop yaa ngi mën a wax sànq ne dañuy tal lekk gi moo tax mënaguñoo créer dara mais tamit gis nga li nga wax loolu xam nga loolu jafewul pourtant mën a nekk reer bu lu simple la tey salade boobu boo ko amee nga def ci yooyu rek jarul sax wuti ay yàpp ak amul rosé jën ak ay noonu jëlal sa salade rek mariner ko def ci yooyu ñu la wax noonu ak yooyu xam nga ñenn nen ñu baxal ak lañ koy booleel waaw jeex ñetti nen wala quelque ça dépend nit ñi ko baxal ay nen boole si jeex na def loolu voilà loolu dafa riche en vitamine moo gën a riche ceebu jën yi ñuy lekk de lekk ñuy lekk salade gars yi fii defuñu ci yàpp rek yaakaar nañ ni moom dañuy rosé ba kër gépp fees a saxaar kañ ko nu waaw togg bi saf niin diwlin ji ñu yàq ko fii jël affaire yi bis bisan kër dafa ne ñoo ci nekk waaye yooyu moom léegi bu ko defee nag xam naa li nga mën a wax sànq rek comme projet yi nga doon wax rek dinañ ci taxaw incha allah incha allah non loolu kay moom dañ taxaw dekkalaat ko saaw bi ko dekkalaat incha allah waaw parce que tamit mooy li nga wax sànq Pape di wax ay projet rek te taxawaloo projet tamit bu yàggee waaw nit ñi dinañ wax dara xanaa doonte ñu ngi ci projet sax mais xam naa dafa bokkul
voilà mais dinañ projet économique quoi yoo xam ne économique, waaw lu jëm ci wàllum defar la yoo xam ne defar jëm la, ci waaw. wàllum micro entreprise wala dara ok bu waaw dee sax defar moom yaa ngi si parce que yaa ngi faj yaa ngi jàng waaw vraiment macha allah waaw waaw te loolu daal temps lay jël temps la waaw voilà mais waaw. projet boo xam ne lu commercial la daal comme booy ñaax jeunes itam dañoo da nga war a dem fii da ngeen war a nekk ñoo xam dañuy entreprendre nga wan leen tam entreprendre ñuy gis loolu da ci baax dinañ ci taxaw loolu dinañ da ci ci baax waaye léegi à incha allah partir d'aujourd'hui loolu kon maa la ko promettre kon dinañ indiwaat waaw saabu ni ñu ci réfléchir parce que ñi ma koy laaj bari na sax même waaw. saabu bi dinañ ko indiwaat incha allah ak yeneen façon saabu sax yu bëree bëri waaw incha mu allah bañ a nekk benn façon rek ñu ngi ci ay 5 variétés wala 6 voilà yi nga xam ne daal nañ ko defar ñu continuer yooyu waaw incha allah incha allah loolu dañ taw incha allah kon ñu ngi leen di remercier ci seetaan yi ngeen doon suivre vidéo yi nga xam ne mooy vidéo yi daw sama xalaat ñu ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye professeur tam ñu lay remercier ci disponibilité bi parce que da nga ñàkk nga temps trop mais def nga lu tout ba ñëw waaw te ñun xam nañ ni ñàkk nga temps bu doon nga sauté tey te sauté woo ndax parce que ngaa def effort yi mat pour mën a ñëw loolu ñu ngi koy rafetlu kontaan nañ ci trop voilà jërëjëf di leen jox rendez-vous xam naa ba semaine prochaine ci beneen jàngoro beneen plante ak beneen fruit incha allah rabbi jërë ngeen jëf jërëjëf